mbokk yi dal nañ ak jàmm si seen télévision majeure la RTS comme saa su ne si waxtu bi ñu ngi dellu si waat ñëw jox leen seen xibaar météo nañ gis ni que taw yi nañ tàmbali di waat si zone sud bi ndaxte temps yi dañ gis ni que am nañ ngelaw bu guus bi nga xamante ni muy di jógee si gox-goxaan yi nekk si wetu golfe de Guinée bi ngelaw boobu nag ni yéeg di ñëw di àndaale ak guusaay boobu nag moo waral ni que taw yi dafa commencé tàmbali waat si zone sud bi suñ demee tamit si bët gànnaar réew mi foofu nañ gis ne que tàngaay bi foofu dina fa tar lool rawatina si penku réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir tey si guddi niir yooyu nag ay niir yi àndax taw la ñuy gën a nemmeeku si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou dem ba Casamance bi niir comme ni mu ko waxee woon ngelaw bu guus bi di jógee si golfe de Guinée bi mooy àndaale ak taw bi loolu mooy waral si wàllum prévision tey si guddi nañ gis ne que suñ jëlee diggante Podor Saint-Louis Louga dem ba Dakar foofu asamaan bi dina leer bu baax te biddéew nañ feeñ bu baax si guddi si wante suñ demee si digg réew mi diggante Kaolack Kaffrine nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir yooyu nag mun nañ étendre ba zone Bakel bi foofu tamit nañ fa nemmeeku ay niir yu bëri wante suñ demee si diggante Casamance yéeg Tambacounda ba Kédougou foofu ñu fay xaarandi ay taw yu yamamaay taw yooyu nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si zone Kédougou bi foofu mun nañ fa am tey si guddi ay taw yu àndax dënnu wàllum température bi nañ gis ne que tàngaay guddi bi dina descendre bu baax si biir réew mi tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si zone Kaolack Diourbel suñ demee ba Podor ak Bakel foofu la tàngaay bi di gën a tare foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñaar température bu gën a wàcc bi si zone Thiès bi lañ koy enregistré foofu nañ fa xaarandi 20 degré ak ñaar lu des si réew mi nañ gis ne que température yi nañ dem 20 degré ak ñett si Mbour dem ba 20 degré ak juróom si zone Dakar bi suñ demee Kaffrine foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom benn suba nag taw yi nañ gis ne que dinañ descendi bu baax si zone sud bi rawatina diggante Casamance bi dem Kolda ba Tambacounda taw yooyu nag mun nañ wàlliyaan yéeg intéressé zone Bakel bi suñ demee ba zone Kaffrine ak Kaolack foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yamamaay wante taw yi fu ñuy gën a am doole mooy si zone sud bi rawatina si zone Ziguinchor bi foofu ñu ngi fay xaarandi taw yu àndax dënnu loolu mooy waral ni que température yi nañ wàcc bu baax si Ziguinchor foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñett suñ demee zone Sédhiou dem ba Kolda foofu ñu ngi xaarandi 20 degré ak ñeent suñu xoolee tamit si digg réew mi diggante Kaolack Kaffrine Tambacounda ba Kédougou suñ ko comparé ak lu ñu am si kaw réew mi nañ gis ni que température fii la gën a wàcc parce que taw yi moom dina wàññi tàngaay bi bu baax wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi suñ jëlee bët gànnaar réew mi diggante Thiès Louga dem ba Saint-Louis Diourbel ak Podor ba Matam foofu nañ gis ni que température nañ dem ba ëpp 40 degré nag mooy température bi nga xamante ni moom la ñuy ràññee si diggante Thiès Louga Diourbel ba Linguère suñ demee ba Ndar foofu température nañ yéeg ba 40 degré ak ñaar loolu dina wane ni que Ndar suba tàngaay bi dina fa tar lool 40 degré ak benn si Podor suñ demee ba Matam ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak ñett kon tàngaay bi nag si zone Matam bi foofu lañ koy gën a nemmeeku ndaxte am nañ ngelaw bi di jógee si penku ngelaw bi àndax tàngaay ak mooya ngelaw boobu nag dina intéressé zone Matam bi ak Podor suñ demee si wetu tefes bi nañ gis ne que Dakar foofu température bi nañ wàcc tuuti foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak ñeent 20 degré ak juróom-ñeent ñu ngi koy xaarandi diggante Mbour ak Fatick foofu tamit nañ fa nemmeeku tuuti ab tàngaay kon mbokk yi si tënk tey si guddi suba si ngoon si ñu ngi xaarandi ay taw yi nga xamante ne ay taw yu àndax donu si bët saalum réew mi taw yooyu nag nañ wàññi tuuti tàngaay bi si zone Casamance bi rawatina si Ziguinchor foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak ñett suñ demee si bët gànnaar réew mi diggante Podor dem ba Matam foofu nañ gis ne que tàngaay bi dina fa des bu baax a baax rawatina si Matam foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak ñett Dakar nag tàngaay bi na wàññeeku tuuti ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñeent kon mbokk yi li la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di dox dig daje ba suba wasalaam